booy jàpp sans naka noonu itam am na lu ma jëlee ci seen baay boobu mu ni ma képp kuy def lii ci ndigal soo jullee suba nga jàng fatiha salaatal fatiha ñetti qul huwa allahu ahad bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim daf ko nii soo jullee timis noonu doo gis gàcce àdduna doo gis gàcce laaxira la ilaha illallah si Malick walaay soo jullee suba nga jàng fatiha salaatu ala nabi 3 lixlaas bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 3 fois mais chaque day ànd ak bismillahi rahmaani rahim nii def ko nii soo jullee timis noonu bul tiit gàcce àdduna gàcce laaxira ak ci diggante bi doo ko gis soo jullee suba waaw beneen bi ci des askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg